للعبد مطلب عليك صلاة الله في كل طرفة كذاك سلام مثل مسك أو أطيب عليه صلاة الله ثم السلام صلاة لنا كل المقامات تجلب عليه صلاة الله ثم سلام صلاة لنا بالمصطفى الجدب يحسب عليه صلاة الله ثم سلام مع الآل والأصحاب دهرا تقرب رب سلم كنت أرجو وصله ثم جفاني مزقوا جلدي ديارا أخرجوني من مكاني ñu ñëw pour ziar la ñu ngi ànd ak jamaa bi yëpp discours bi nga doon dégg temps yi passé ci télé bi kii mu waroon def Mame Sëñ Touré moom waroon def discours bu mag bi ak li yëpp kontaan nañ ci dégg nañ tamit sama xant moom kii mooy Touba yi tamit Touba yi mi ngi dégg mooy tamit macha allah jàmbax la taalibe la kii mooy moom ñu koy xam gën a xamee ci Mohamed Thiam waaye ñu ko wax Tëfta Sara mbaa ñu ko tuddee Foko Sara kii mooy Birane Diaw moo tudd Diaw alxuraan lañ ko tuddee moom ko alxuraan la moom ku mën alxuraan la kii mooy Ibrahima Thiam mooy porte parole bi kii mooy Pa Ousmane Kébé moom lépp jamaat bi moo ko yor daal ci defal waaw ñun ñëpp daal ci jàng lañ bokk ay membre lañ ci ginnaaw waaw sama soxna moo nga ne soxna Awa Jong waaw ñu ngi sant yàlla baax na sëriñ bi saa yu may def discours damay jiital ma ne ñun sama xalifa bi nga xam ne bi feeñee ci suñ kanam ak léegi yàggul waaye kipparam set na guy te naka jekk loo mënoon dund ak moom yàlla ko mbay mu nekk di ko effacé woon moom balaa dara xew yàlla ko effacé lool keppaaram oyof na lool neex na lool dëll na lool tamit loolu moo tax ñu ñëw ñu ne daal directement dañu ñëw pour ziar la donte gàtt na xëy na xat na xëy na am leen jot ñëpp da leen soxla bu ñëpp soxla nag loo ci am baax na loolu rek la ñes marhaban ñes marhaban ñes macha allah mbokk yi gis ngeen ko ñu ngi fii kër xalifa bu tëdd bi Sami Ndiaye wax na mu jël alquran bi jox ko Ndiaye dafa ñëw ziar ko mu jël kaamil bi jox ko te loolu nag junj la doy na borom xel. xam naa ne suñu xarit moom lekkoon nga ko waaye dañu wuti bu nag lool so dem yëpp nag sama xarit la ñu wax ñoom waxal yëpp ñoom Issa ñoom ñëpp daal ñoom Abdallah démb rek ñu ngi jokkoo waaw ñoom ñëpp daal xam naa leen ñoom ñëpp xam naa lu baax a baax a baax samay soppe lañ sama sëñ waaye sama xarit lañ dañuy ci xadara tous ñëw tamit waaw xadara fële ci Dakar ñoom ñëpp fay ñëw waaw sax ñu sant daal baax waaw kontaan nañ trop ci yow ñu tamit ñu ngi salaamaaleykum ci jàkkaarloo yéen ci guddi gu tedd gii yal na ko yàlla def muy suñu teraanga yëpp ci àddina ak àllaaxira xale bi ubbi na ay xase ci xasiday baay wax na ci lu nekk waaye xase boobu yëpp afraad fard yooyu yëpp mooy ñi yëg si ñuy doxal seen tànk di yëngatu jëmee ci kaw yëngatu jëmee ci mbaax yëngatu jëmee ci woon nit ñi ñu yëg seen bopp ne amul dara lu leen fare kaw lu dul yàlla bon waru ñu sàkk lu dul yàlla bu ñu amee ci loolu nag njiit moo xam ne yàlla may na ko te mëkkin booy déglu da ngay déglu ne yaa ngi déglu borom xam-xam yaa ngi déglu borom zawq yaa ngi déglu itam
borom xol bu rafet ku jëmee ci jàmm yàlla yi ndax ñun ñëpp ñu ànd jëm ci yàlla te loolu amul dara lu ko gën a kaw lu ko gën a pare kaw ndax loolu la yàlla sant jaamam yi kon boo amee ku la ci teg di la ubbi loo xam ne dina dugg ci sa xel dina dugg ci sa xol parce que wax ak nit ñi ba pare xëy na seen xol yi nangu na mais seen xel yi waa kii lu muy wax xamuñ ko waaye nag nga dégg ko ci sa xol dégg ko ci sa xel dëgg-dëgg loolu amul lu gën a kawe loolu ci jamono bii nga xam ne dëgg-dëgg lislaam soxla na ay doomam lislaam soxla na ay doomam tariqatu tijaaniya soxla na ay doomam faydatu tijaaniya soxla na ay doomam ndax dëgg-dëgg ci seen biir booy seet pour leer vraiment foofu rek nga ko mën a fooyee nii foofu rek nga ko mën a fooyee maa ngi gisanteeg ay mbooloo yu bëri ay nit yu bëree bëri waaye dëgg-dëgg boo taalibe bàyyi daal ñooy jox mu jógee ci seen xol dugg ci xol ñeneen am ñoo xam ne mokkal nañ masala yi di tari rek te dëgg-dëgg baax na waaye daal loolu tax du joom bi ñi daal ndax Cheikh Ahmad Tidiane suñu sëriñ jàng na ba jeexal téere yëpp te ndaw la waaye mu ne lii daal du nii daal na dem seeti leneen ba li ci xew yëpp jotaay bi ci la bokk ndax booy sàkku fa nga war a sàkku boo amee rek jeex na ñëpp a ciy jëriñ te loolu ci nga nekk ak ñi nga ànd ak ñëpp itam te yaa ngi wax alquran yaa ngi wax hadis yaa ngi wax muxtaaraat kalaam al ulama ñëpp di ko dégg ñëpp di ko xam dëgg-dëgg loolu kenn amul payam parce que itam loolu mooy ñaani baay xasida bi mu ngi nettali xasida boobu rek lay tari fardun wa afraad kalimaat wa mufassiri al kalimaat yoo xam ne dañ koy dund dañ koy génne ñëpp di ko xam ñëpp di ko gis ñëpp itam di ko nangu ñëpp itam di ko nangu bon ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yal na yàlla yokk la dëgër yow ak mbooloo mi di la jàppale yal na yàlla yokk ubbeeku ci biir ak ci biti yal na yàlla yokk leer gi yaay rasulillah ba ngeen jëriñ xeetu yonent yàlla Muhammad di nga xam ne moom la yonent bëgg ci ñoom xeetu yonent bi yonent ci ay fan yu mujj yaa rabbi ummati yaa rabbi ummati yaa rabbi ummati mu ne ko taamalaa bàyyi nga méngoo seen affaire mu ne ko diir attanu ko yow rek yaa ko attan mu ne ko wala soo fa yox fii ka rabbu ko xatar bon nag képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci xeeti yonent bi pour teg leen ci kaw yoon yaa nga wala soo fa yox fii ka rabbu ko xatar daa may googa kooku kenn la ci ñun ñuy firi loolu lañ ndax jamono bi xeeti yonent bi yëpp yonent lu leen yóbbu àjjana rek la doon kon képp ku taxaw ci kanam nit ñi di leen woo yoo goo xam ne amul pression amul dara wax la ak xel yi wax la ak xol yi ñëpp dégg ko nangu ko dëgg-dëgg bon yaa ngi ca biir wala sa fa yox yi karam ko la xarba foo nga nekk di liggéey foo nga nekk di liggéey yàlla yi yàlla la yàlla nangu leen yàlla la yàlla nangu leen yàlla la yàlla yokku dëgër yàlla yàlla dëgëral xeetu yonent yàlla Muhammad ci yow yàlla na la yàlla dëgëral tam ci barke yonent yàlla Muhammad ci barke xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahima mooy suñ jiit te ku ne xam ne doy na njiit fu nekk foo yëngatu rek ci àddina da nga fekk ne kii mat na ma njiit loo dugg rek fekk ko fi benn waaye mu ne ma yéen da ngeen di wax ne Cheikh Ibrahima mooy solution ma ne ko waaw mu ne ma firil ma ko ma ne ko lu mu soxla yëpp lu njëkk a soxla ci àddinaam mooy na xam yàlla boo ñëwee Cheikh Ibrahima am solution gannaaw loolu xam li tax ñu ànd ak yàlla alxuraan hadis yonent boo ci ñëw rek fekk ne amal na la solution donc bon kay te liggéey àddina bi itam moo fi dàq bàyyi moo fi dàq nangam ak nangam yëpp joxe na nit ñi donc bonne solution la pour tout le monde ñi jaar ci yoonam yëpp bu dul toon solution kon mun naa am indi see sang mun nañ ko dégg si yeneen waaye ñëw na bokk ci solution yi waaye nit ñi yoon bi nii la
yàlla yàlla amiin yàlla yàlla yokk ñu kontaan trop ci guddi gi ñun ñëpp ñu tasee li wajillaahi karim yàlla ñu yàlla nangu ci jaay rasulillah yàlla ñu yàlla sàmm leen yàlla ñu yàlla boole ci ay tànneef ci zahir ak ci baatin ci jaay rasulillah amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin macha allah may leen sang ja fekk naa la gàmm boobu wax naa sëñ bi ne ko fekk naa ñu fay waxee loo xam ne sang rek ko ñimi ci Dakar allahu akbar waaw dëgg la jërëjëf bi tey waaw dëgg la waaw seexaani waaw ñëw ne man gars ñoom ñoo di ñëw kër waaw may na dee la ma gën a xam ne lu ko baax